docteur Hawa Bokar Ly Tall turam de miin nañu ko lool ci Sénégal ginnaaw nomination bi ñu ko nommé ci CNRA d'abord CNRA googee ñu doon xaar ñu jële ko fi mais du loolu mooy li ñu soxal tey mais jàngalekat boobu la ñuy dellu si ak moom tey sociologue la mais bu fekkee sociologue la déjà ci aw askan woo xam ni apaisement baax na fa wàcc tàngaayu xol baax na mais da nga war a bokk ci ñi nga xam ni yéenay joxe exemple bu am solo ba boo wàllee fu ñu la waxul bienvenue nga mën a xam nan nga fay toogee mais bu ñu la comprendre ak communiqué bi nga génnee wala précision bi nga def et ñu bind ci texte bi ni da nga tontu sa ay détracteurs dina jaaxal nit ñi lool parce que yow amuloo ay détracteurs au contraire yow nañu doon boole ci ay détracteurs ay nit yu mel ni Ousmane Sonko moo tax ñu poser la ay question ni la li nga doon ŋàññe démb kon da nga ko daganal tey bon ci sa bind bi nga bind nee nga nañu la xoole benn wet mais bu ñu la xoolee ci beneen wet d'accord mais pour côté bi ñu lay xoole yow yaa ñu koy wan yaa jëkk woon Sénégal yi benn côté bu ñu la comprendre muy détracteur Pastef ak détracteur képp ku bokkul ak Macky Sall la xalaat kon ñun xoolewuñu la lu dul li nga ñu wan bu fekkee da nga am beneen côté booy wane xëy na mooy côté bi nga wan ñi la envoyé ay message di la féliciter ak di la encourager pourquoi cette félicitation parce que da nga am nomination pourtant jotoon nga xawma lijaasa jaajëf la wala décoration la wala lan la ci loxoy président Macky Sall pourquoi amul woon ay félicitations ba egg à ce point là day wane ni kon politiquement njuumte la ci yow ndax ki nga doon ŋàññi démb nekkite moo yor doole politique c'est pourquoi bi mu la nommé mu bari lool coow te ci coow li yow bi nga bëgg a gis mooy ñi naan la jaajëf kon da ngaa saxal sa bopp ay noppi garmi lu tax saxoo woon ay noppi garmi jamono yi ñuy tuumaal Ousmane Sonko ay kaddu yu nekkul woon dëgg jamono yi jàpp Bassirou Diomaye Faye di ko dugal ci kaso bi ndax dafa joxe xalaatam pourtant kenn kooku rek moo fi nekkoon ci xam-xam bi ci li mu doon représenté ci Sénégal jamono jooju da nga waroon a sax ay noppi garmi yoo xam ni du dégg lu ñaaw te du dégg ay kàddu tuuma yu dégguwul et pourtant da nga ko accepté woon alors tey dañu la proposé ñu nommé la mais sa nomination bi bari loolu coow nga ni da ngay tontu tey woote ci wàllu dépassement lu jëfee dégg lay doon professeur parce que nit ñi même bu ñu fekkee dañu bëgg a def am esprit de dépassement bañ a bàyyi xel ci li xewoon démb dina jafe lool et foogoon naa ni mun nga ñu demander waa Sénégal pour ñu pardonner la mais doo leen demander pour ñu fàtte boo ñu woowee ci esprit de dépassement mooy nañu fàtte sa position démb sa taxawaayu démb sa kàdduy démb sa considération bi nga joxoon démb projet bi ak ñi ko doon ŋànk doon ko doxal projet bi fi waroon a jëlee Macky Sall projet bi ñu bëgg ci Sénégal ngir mu naat gëmoo ko woon wóoluwoo ko woon joxoo ko woon gëdd nawoo ko woon da nga ko doon ŋàññi di ko sikkal di ko saboté lan nga gëmoon kon jamono jooju sa diggante ak Macky Sall wala ay avantage ci bi fi Macky Sall nekkee pourtant tey bi nga amee avantage yi ñu duggale ci biir Sénégal muy non seulement prestige bi ak takkatal ndomba tànk gi mais ak leneen ci wàllu koom-koom pourtant géddoo ko démb da nga ko geddoon maanaam foogoo woon ni tey ki la tabb wala ñi la fal daañu nekk ci bopp réewu Sénégal pour fal la alors jàpp naa ni du woo nit ñi ci wàllu ñu am esprit de dépassement du woo nit ñi pour ñu xoolale ci benn wet waaye li nga wane loolu dong la gaa yi jàpp say kàddu yu démb sa ay poste démb bien sûr pourtant ki la nommé tey du alpulaar bi nga doon wax ni képp ku fi tekki alpulaar nga muy woote bu graaw ndax tey ñun Sénégal kenn xàmmewul alpulaar séeréer joola mandeng wolof soose libanais ñun ñëpp benn la ñoo bokk ndey ak baay dañuy sëyante ci biir xeet yi Sénégal léegi dafa évoluer ba nga xam ne waxuma la sax ay xeet mais caste sax am nañu ko fi waa ji jëlee ndax gëmatuñu ko ndax ngëm-ngëm bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu diine ngëm-ngëm bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu patriotisme ak wàllu citoyenneté alors yow ci jamonoy Macky Sall loolu nga doon incarné li ci nekkoon sa jubluwaay pour wane ni réew mi dafa war nekk ci loxo yi ñi bokk ak yow xeet mu nekk xalaat bu doy waar bu kenn rafetluwul ci jamono jooju
defe naa ni poste boobu waru ko fàtte quand même et boo ko fàttee fàttali naa la ko yokkaati nag kon ki la nommé du Haalpulaar sénégalais la comme ni nga nekkee sénégalaise te mu doon république bu ñu wax di incarner nous tous te écarter lépp loo xam ni ay divergence ci wàllu ethnie wàllu xeet wàllu ngëm-ngëm wàllu pas-pas wàllu diine waaye li ñu gëm te bokk ko mooy ñu xam ni ab réew la ñu am bu tudd Sénégal ñu bokk fi dëkk ñun ñëpp kenn ëpplewu fi kenn parce que ku nekk li ëpp solo ci yow li ëpp valeur ci yow mooy nga am identification bu ñu la dàqee nga am foo ñibbi te ñun ñëpp ay identité sénégalaise la ñu am donc ko fàtte woon démb alors tey yaa ngi koy soog a accepté bi ñu la nommé ba tax nga ni nit ñi dañu am esprit de dépassement du yomb ci ñun parce que bi ñu séntu woon ci yow nga jox ñu leçon orienté ñu ndax sa xam-xam joxoo ñu woon leçon da nga faroon fi la neex tànn ki la neex gaayinoo ak ñi la neex di ŋàññi ñi ci des te di leen sikkal ba egg sax ci ŋàññi leen ci seen xeet méritowul jiite Sénégal alors tey bi ñu ko jiitee ñoo la takkal ndoma tànk nga accepté nga nangu sa kaa ak kaawu Samba Ndiaye ñoo yam kif-kif jox nañu loolu war ma Ousmane Sonko jox nañu loolu war ma président Bassirou Diomaye Faye mais dafa am xeex bu metti bu Sénégalais yi traversé am ñoo xam ni bénéfice ak avantage yi ñu doon am moo tax ñu bokk ci xeex ba ci beneen façon mu yéen doo leen dund doo leen tekki doo leen fi mukk amee benn chance taxaw temm ci damm seeni laaf taxaw temm ci néewal leen doole ñooñu nag tey mënuñoo nekk di yooyoo ñu doon xeex démb te seen bakken rot ci ñenn ñi seeni cër yàqu ci waaye en réalité dañu war di tekki seen ndomba tànk bu fekkee xam nañu ni nit ñi gëmuñu leen doxalinu état du doxalinu parti loolu ñëpp xam nañu ko waaye bu dul woon parti itam ki nekk ci état ba xëy na du fa nekk moo tax lu mat a bàyyi xel la xam ngeen ni Samba Ndiaye tey bu doon vrai patriote dana tekki ndomba tànkam parce que ñëpp àndandoo di ko dufi et pourtant kenn tuumaalu ko dara Samba Ndiaye moo xëy toog ci studio bu RFM rajo digital ñëpp di ko seetaan di ko déglu Babacar Fall posé ko question ci dossier Ousmane Sonko mu ni ko dafa teel te loolu sobe la bu ma kenn tuddal turi sobe yooyu ndax dafa teel ci suba teel gi alors sobe soosu tey moo la mën a jox a takk teel ndomba tànk nga jël ko di ci am salaire di ci amee avantage non loolu xel mënu koo nangu gis nga fii ak ñu ngi fàttali seen kàddu démb yu ñaaw yi te diisoon loolu ci kaw Sénégalais yi non duñu mus a mën a wanaasu ñu leen di permettre ngeen di bénéficier waaye Sénégalais ngeen bu ngeen amee compétence mën nañ leen a jox waaye day fekk ñi man li ngeen mën nekkuñu fi mais ñi ko man te xëy na sax faruñu woon ak Pastef féetewuñu woon ak Ousmane Sonko féetewuñu woon ak projet bi sax dañu noppi woon neutrement parce que xam ne ay boroomi xam-xam lañ waaye doon boroomi xam-xam ba noppi wàcce sa bopp ba egg ci di ŋàññante bay egg ci wàllu ethnie wàllu xeet loolu tuuti na te doye dina ma jaaxal loolu nan ngay servir ci Sénégal comme yow wate taxas genn wet maa ngi wax ak docteur Hawali bu fekkente ni bii da nga tàmm ci say doxalin wate taxas genn wet ba ci wàllu xeet wàllu ngëm-ngëm wàllu diine alors nga nekk ci kër goo xam mooy saytu ay médias ci opinion yu bokkul position yu bokkul ligne rédactionnelle yu bokkul est-ce que itam di nga fa mën a màndu est-ce que doo wate taxas genn wet sa ëllëg ci kër googu xaw na ma jaaxal lool à moins que nga soppi aw doxalin xëy na bu fekkee soppeeku yomb na la nga jéem a adopté ak réalité patriotisme peut-être wóorul sax ndax jikko ak borom moom tax